Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal qalami wa ma yasturun. am na solo ñu continuer liggéey bi comme niñ ko waxee bu kàddoom jàllee dañu gaaraloon nag lu mel ni benn vidéo boo xam ni dañ koy waajal incha allah bu fekkee ni régie ñu ngi sur place ñu déclaré ñu commencé ko pour suivre ko doo ko mën a wéyal waxtaan wi incha allah kon mbokk yi ñu maase waajal ko te bàyyi ko xel bu fekkee ni ñoom ñu ngi sur place jàppandi na. wal qalami wa ma yasturun. jogante ci bindum alxuraan mooy li nga xam ne C3S di maanaam compagnie Serigne Seck Sénégal andil na leen ko lëkkaloo ci ak kuréel yaatal bindum alxuraan ngir matale ko nag ci réew mi dañoo amal ab tukkib nemmeeku bu yaatu lool ci daara yi ci réew mi ba fukki waxtu ak ñaar jote ba teg fanweeri simili dugg nañu ca département Ranérou doore tukkib nemmeeku ca daara Thierno Ousmane Dia di responsable département bu fédération daara coranique bu Ranérou dalal nañu waxtaan ak ñun ñu xamal leen sunu fonkeel ci daara yi ak tànk yi ñu yëkkati ci bëgg fësal ak yaatal bindub alxuraan waaye itam xamal nañu jogante bindub alxuraan bu di mel lu am solo la ba ñu fa jógee nag délégation bi wéyal na yoonu tukkeem ba ñeenti waxtu jotee ci ngoon agsi nañu ca commune bu Ourossogui foofee dem nañu seeti daara Thierno Aliou Thiam ñu teg ca gannaaw nag diwaanu Matam dem ca daara Thierno Amadou Samassa. jërëjëf comité bi mu jógee foofu la wutali dëkk bu mag bi nga xam ne moo di Louga fekk fa daara ju mag ji nga xam ni moo fa nekk ginnaaw ba ñu dëgmal dëkk bi nga xam ne moo di Kokki ku nekk xam ko ci biir réew mi ci wàllum njàngum alxuraan bu ñu fa jógee la ñu dem ci dëkk bi nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci taarixu njàngum alxuraan moo di Pire ginnaaw ba la ñu wutali daara ji nga xam ne moo nekk Beyti Seck ba ñu jógee Beyti Seck wutali dëkk bi nga xam ne moo di Thilla Dramane ginnaaw ba dañoo wutali dëkkub Serigne Saliou bi nga xam ni moo di Xelkom. ci ëllëg sa di gaaw fukki fan ci weeru février jëm nañu wutali Ndar Géej daara ya ñu fa jot a seet mooy daara kër Serigne Mor Diop di waajur ci Serigne Moustapha Diop Ndar daara Serigne Muxsin Diop ca Géej Ndar daara jàkkay Minbar ca Géej Ndar daara Serigne Malick Ndiaye ca Géej Ndar ak daara Serigne Ahmed Ndiaye Mabey diggante Matam ak Ndar def nañu ay daara yu takku ci lim ba ñu fa jógee communauté bi daal dina dem Kaolack dugg nag biir Saalum ñeenti fan ak juróomi fan ci weeru février ci dibéer ji tombeek juróomi fan ci weeru février àgg nañu ca jaamal ba fukki waxtu ak benn jotee ba teg ñeent fukki simili ak juróom seeti nañu daara El Hadji Mouhamadou Mokhtar Cissé Rouat àgg nañu itam ca résidence xalif bu jaamal Serigne Abdou Cissé ba juróom benn waxtu jotee ci ngoon daal nañu àgg nag Sokone altine juróom benn fan ci weeru février comité bi daal di nag dugg biir Kaolack ñoo ngi fa àgg fukki waxtu ci suba ba mu tegee ñaar fukki simili dem nañu kër Serigne Bassirou Mbacké ca Ndorong ak Medina Baye dem nañu kër Serigne Baye Fall dem itam ca internat bu xalif bu Medina Baye jaar institut africain américain bu imam Hassan Cissé waaye itam dem institut franco-arabe bu juma Medina Baye ca njaareem nag ñu ngi fa dem ajjuma fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru janvier dugg ci kër daara yi diggante fukki waxtu ak ñaar bu juróomi waxtu ci ngoon comité scientifique bi dem nañu daara Serigne Fallou Gueye ibnu Serigne Souley Gueye daara Serigne Omar Silla di kenn ci ñi Serigne Malick Dieng meññ dem nañu
ca daara sëriñ Basiru Jëng daal di jaar nag kër sëriñ Sidi Baara Gay ibnu sëriñ Suley Gay dem daara sëriñ Moustapha Gay sëriñ Mor Mbay Cissé daaray kaamil ak kër gu mag ca njaareem. fukki fan ak juróom-ñaar ak fukki fan ak juróom-ñett ci weeru janvier dem nañu nag ca dëkk bu sell bi di Touba. comité bi nag bërëb yi nga xamante ni moom nañu jota nag visité tombeek bisub alxames fukki fan ak juróom ñett ci weeru janvier ma ngi ñu jël diggante fukki waxtu ak ñaar ba ñaar fukki waxtu ba fukki waxtu ci guddi ba mu tegee fanweeri simili dem nañu ca daara sëriñ Amdi Moustapha Diop ca Jannatu Mahwa daara sëriñ Muntaxa Mbakke ibnu sëriñ Basiru ca daaru Tanzil kër sëriñ Abdou Ahad ibnu sëriñ Soyibu ca Madiana daara sëriñ Abibu Mbakke kër sëriñ Daam Buso responsable daara kër sëriñ Soyibu bibliothèque Cheikhul Hadim bu sëriñ Moustapha Diatara kër sëriñ Basiru ibnu sëriñ Abibu Mbakke ca daara Xudoos daara sëriñ Aliyun Gassama ca Ndaamaatu daara sëriñ El Hadji Buso Ndumbe njaboot gi ca daaru Rahman kër sëriñ Mamoor Mbakke Falilu ca Ndindi. gannaaw ba ñu demee seeti daara yépp nag ña war a bokk ci njogon bindum alxuraan comité scientifique bi jot na ko saytu tànn ci nag juróom-ñaar fukk ak ñett ci ay ndongo ñu daal di leen woo nag ñaar fukki fan ak benn ak ñaar fukki fan ak ñaar ngir nag ñu jogante ci seen biir ba ñu noppee juróom-ñaar nañu tànn ca ñoom juróom-ñaar ñooñee nag ñu tànn tey jile ni ki ñetti fan ci weeru juin ci CICES bi ñu nekk nañu leen fas yéene nag sargal yëkkati ay neexal yu dul teg ko ci seen loxo. li compagnie Serigne Seck Sénégal sumb ak kuréel yaatal bindum alxuraan am nañu ci ñaanu kilifay diine yi moo waral ca njëlbeen ñu dem tàggu leen ak sàkku seeni ndigal moo tax bàyyiwuñu benn kër njabootu Njaaseen njabootu Laayeen yi njabootu Canaba njabootu Omarien kër Serigne Abbas Sall njabootu Tiwaawan dem nañu ca dëkk bu sell ba di Touba fépp fu kilifa diine nekk ci Sénégal àgg lañu fa. ñu wax rek ni fépp fu ñu mës a dem ci daara yi ñoom ñépp sawara nañu bokk ci njogante bi bindum alxuraan rafetlu nañu ko nag lool. li compagnie Serigne Seck Sénégal sumb ak kuréel yaatal bindum alxuraan def dañuy ñaan rek mu sax ci réew mi. anta bi ni'mati rabbika bi majnun. macha allah mbokk yi noonu lañ leen ko gaarale woon noonu la demee ndax ab liggéey boo koy liggéey ci réew mu mel ni Sénégal mag ñi taxawaay bu am solo bi nga xam ne taxaw nañ ko ci diine ji garde fi alquran yar nit ñi def ko seeni dënn liggéey bu réyee nii amoo sañ-sañu di ko taxawal te waruñu koo yëg dañ koo yëg njëkk muy jàll ci presse bi nit ñi di ko dégg kilifay diina yépp yëg nañ ko xam jubluwaay bi kun ci dem itam daf koy rafetlu gu yéeme guy wane ni lii day seen yitte la woon joo xam ni yéen ñu koy dox dafa mel ni yàlla moo leen tax a jóg ndax foo ci dem rek ñu ne la démb de yi ñu ngi ko doon waxtaane ndax seetlu ñu ko seetlu kon am na solo lool mu des nag yeneen vidéo yoo xam ni daañu ko dawalaat ci kanam incha allah. anta bi ni'mati rabbika bi majnun.